daal di ci gàttal rek nitu yàlla la ñi mu ko bokkee ñi mu ko bokkalit taalib loolu moom gannaaw ba loolu lépp wéyee nag sëñ Saliou doy na soñu ci lépp doy na soññ ci lislaam doy na soññ ci sëriñ bi doy na soññ ci taalibe doy na soññ ci xam-xam mais su ko lim mënuma ci wax daal mu ne yàlla te jégalu ko te laaj ko ci xéwalam yi xam ne tam bu dul jeexale te digli ko laaj kenn jéemoo ko lu ko gën a laaj ko sant ko ak laaj ko ñaan ko la ma xam daal man Amadou Gueye mooy doomu Sëñ Tuubaa jooju il était légaliste et républicain amoon na yéene lool ci dëkk baayam bi nu koy xam noonu it noonu la dëkkee jàng alxuraan guddi ak bëccëg foo toll alxuraan bu yorul kurus gi ribiir di alxuraan a nekk ci làmmiñ bi bu tëddee ci njowaan bi bu tëddee ci néeg bi guddi boo nekkee ci néeg bi mu néeg bi lëndëm wax nañu benn bis gëj na ko gis lool fekk sëñ bi nekkoon ci xeloo mu génnee mu daw si ñëw di ko tafu si far fekk ab pepp ceeb yu tuuru nii sëñ bi yor ab kaamil nii ci loxo bi di for pepp yi bi mu demee ba nar a tànk bi nar a laal ceeb bi rek da ko xëcc bàyyee na waa Sénégal ay junni junni yu am njariñ te bàyyeewul Sénégal benn personne bu amul njariñ loolu moo ma ta bàyyi xel. léegi mun naa am néeg di baaxoo wuñ di ca dugg te waxoo asalaamaaleykum daan la koy wax ci waxee wu yomb woo ko mën a xamee daan ne asalaamaaleykum day ubbi buntu jàmm. day feewu ay day waral ak jubóo ba nga xam ne boo xamul yàlla yi da nga xam ne intérêt bi jàll na ko ci yow.
الذي